Amadou Kat Diop de xam naa man le témoignage ba mun def ñi ko mën def bëriwul ndax ki nga xam ne daf la xool détectal la nee na bàyyi football bi bàyyi yi nga def kaay bëri démarré ak man par la lutte olympique fii ici au stade Iba Mar Diop ci lañ nekk ba ma dégg daal yi ba mu fa jógee itam dafa dàbbaliwaat wane talent wane na moom mi formateur la jël Yékini fekk ko drapeau chef de l'état ñu daan ko final mu ne ko ñëwal ma def la mbër mu ñëw Ndakaaru dalal ko mu tàggal ko def grand champion kon boog monument moo daanu boo xamante ne Sénégal du ko amati ci wàllu bëre salaamaaleykum wa rahmatullah. Khadim Samb ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa ngi leen di fay waa di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñu xam ne suñ borom la jógee waaye fa la ñuy dellu waaw tey li ñu dal du ma ne sax làmb waaye Sénégal moo ñàkk addunaa ñàkk ki nga xam mooy alaaji ki nga xamante ni mooy kilifa mag bu jógee di waaye suñu góor gu baax ki nga xam ne moo fi jógee muy alaaji ki xam nga tey nit xol yee fees li tax Amadou Kat Diop suñu xalimas bi dafa ñëw dugg parce que ñun ñi dëkk ak moom xam nañ ko bu baax fii lay toog ci buntu këram boo ko ne moo la ka ndaw na nga def am ak ñëpp jàmm parce que doomu aadama yi kenn moomu leen ku dem sew la ñëw tey koo xalaat ne nekku fi rek mi ngi ci biir ndaxte li mel oyof dañuy wax ne sport daa war a boole waaye warut a tàqale waaye moom bàyyoon na ci aw laajtam ba xamante ni moom nit nekkul nit koo xamante ni amutoon frontière fenn écurie Fass la ko ñëpp xamee waaye Sénégal monde entier tey jël nga fi champion léegi muy Alioune Seye numéro 2 tey bu fekkoon ne dafa am combat ak waa Fass tey bu mënoon naa dugg ba seen biir écurie kenn du ko dàq kenn du ko boddi ndaxte sport la ne parce que léppay jeex ci àdduna tey ku xool xalaat bés bi rek xamal léppay jeex sport day jeex jëf moo fi des kon nag nañ delluwaat suñu borom xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay lii làmb day jeex loo mën di gis day jeex waaye loo gis ci àdduna rek ñoom ñu bokk ndey bokk baay di xalaat bu rafet di jëf-jëf ci rafet parce que kii kat alaaji bàyyi na fi loo xamante ni tey way du fay mukk tey kenn ku nekk mën ngaa luyee baasa gi sës waaye doomu aadama yi kenn mun leen luyee te mu nekkutu fi xamul ku fi ñëw parce que ma nga bar sàq muy Amadou Kat Diop kon nag donc ñi nga xamante ni ñoo ci nekk ci biir monde sport nañuy gën di rafet joxante cër succès boo mën di am day maanaam dañ koy day teggee fale li fi nekk nag moom mooy jàmm ak salaam boo demee ba tekk jàjj yi xoolal tey sages yaa ngi fi ñëpp a ngi fi koo xalaat mi ngi fi tey ni woon relation bi mu amoon ak doomu aadama yi rek la waaye bu fekkoon amutoon doomu aadama relation kon maanaam kon demee na neen kon kenn fi teg ay tànkam ñu ngi koy ñaan yàlla na ko malaakam yërmande teelu yàlla na ko suñu borom jéggal ay bàkkaaram yu biir biti ñam fay fekk ak ñu fekk ci barke Seydina Mohamed allahumma salli ala Seydina Mawlana Mohamed teg leen fii seen baaraam ñu dem te ñëw. kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay bu baax a baax. nga présenté wu woon lan moo sa témoignage si Kat Diop. waaw man la Ibrahima Samb damaa teewoon ci bisu kat bi ndax kat yi yàlla moo dogal mu doonoon suñu baay boo xam ne suñu baay bu baax la woon vraiment mos ñoo gis moom benn xaar ma yàlla boo gisee ni mu mel rek la mel mosu changé ji koy judd leer macha allah bu ma gisee fii rek la mel bu baax lool ndax ñun ñu ngi dëkkoon ci koñ bi di 19 bi am naa fi 15 ans koñ bii nii dëkk feeg moom fii macha allah ba tey ñu toxu dem Grand Dakar dëkk Grand Dakar mais lu baax la nañ xam si moom vraiment. tey Sénégal moom moo ñàkk lan ngay digal mbir yi nga xam ne ni dañoo am seen i mentor di ànd ak ñoom. mais xanaa li ma leen dëggal rek mooy ñu jéem a maanaam ñu jéem a jël maanaam sa xel mi kat yorot ak nam daan doxale ñu jéem a doxe noonu ndax moom nekk na bu jógee fi tey kenn mënu koo duut baaraam kenn musul wax si moom lenn loo xam lu ñaaw la loo xam ne moom la daan doxale ak nit ñi wallahi al azim moo gën a yaru xale dafa yaru woon daawul sigi xool nit waxam bariwul woon jëfam sax moo ëppoon waxam macha allah nekkoon nag benn leader boo xam leader bu mag la boo xam ñëpp xamoon nañ ko mu Yaxya Jóob Yékini waaye kenn musul gis lu ñaaw lenn loo xam lu mu jëflante ak Yaxya Jóob Yékini la macha allah moo Yékini seen ànd danoo ànd bu rafet macha allah day ñaan yàlla suñu borom yërëm ko fa mu nekk yal na ko yàlla xaare àjjana daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisuma ko de mais xam naa ne Yékini loolu dina teew si bis bi ndax Yékini lépp kat la ba pare kër gi ma dëkk moom mii dafa am turandoo kat mii dafa am turandoo kër gi ma dëkk Grand Dakar kat ma nga sa kër ga kin ko tuddee magum jëmm la macha allah
ñi ngay ñaan daal sunu borom yërëm ko te xaaru ko àjjana daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jaale libaas tamit libaas ménagère u Yékini ndax libaas man sama père la sama lépp la nit ku baax la ñu ngi ko koy jaale mooy bu baax a baax a baax di ko jaale Yaxya Diop Yékini jërëjëf. ñu ngi lay nuyu di la ziar. waa Cheikh bi ñu ngi lay fay la jaajëfal bu baax a baax a baax. tey un monument daanu muy Père Kati Diop yan témoignage ngay def. waaw dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun rek di ko ñaanal sunu borom defal ko yërmande ak jéggal ak bépp waay jiitu rek sunu borom defal leen yërmande ak jéggal wax dëgg yàlla axlu làmb ñàkk nañ Medina ñàkk nañ Sénégal ñàkk nañ kon ñu ngi koy ñaan sunu borom mi nga xam ne moo am yërmande ak jéggal yàlla na ko yàlla defal yërmande ak jéggal ñu nekkoon góor bu baax góor goo xamante ni ku jàpp njaaroon ku am diine am lislaam nekk sama papa nekk sama xarit nekk sama lépp ñu bokk benn groupe boo xam ne mu ñuy wax axlu waa Saz muy ancien gloire yëpp nga xam ne ñun ñoo ci bokk suñu président Moustapha Gueye xam nga ak pa mbër yëpp ñu ngi ci biir loolu waral sama teewaay fii wax dëgg yàlla man sama séddoo la woon fu ma gis daf may ñaanal daf may conseiller. yenn relation yi particulière non relation yu rafet wax dëgg yàlla mu nekk suñu papa nekk suñu xarit ñu bokk benn groupe wax dëgg yàlla su ma amee combat dañuy déggante mu may conseiller di ma ñaanal fu ñu dajee bu muy ñaanal di ma conseiller wax dëgg yàlla te loolu rek dafa doy sëkk maa ngi koy ñaanal daal yàlla mi nga xam ne moom yërmande ak jéggal yàlla defal ko yërmande ak jéggal sama papa loolu sama xarit la woon wax dëgg yàlla. nga dund ak moom loo xam ne ni marqué na la. waaw mooy si day yi ñuy daje rek ci association bi heure bu ñu dajee dañuy kaf dañuy ree maanaam yaatu gi ak yar gi rek dafa dayoon sëkk yaru baax tabe foo ko gis kurus gaa ngi ci loxo bi fu waxtu julli jotee lépp lu mu jàppoon da koy bàyyi barke Seydina Ahmed du caméra yi wala bëgg a wax moo tax may wax mais loolu ku dul man sax mën na koo seede kon ñu ngi koy ñaanal daal suñu borom mi nga xam ne moom yërmande ak jéggal yàlla defal ko yërmande ak jéggal barke Seydina Ahmed. ñii naan Alioune Seye yorul jikko mbër jikko wàllu la. non gars yi ñooy sànni xeer mbëri rek mais def lu baax moom amul mbër ku dul mbër def lu baax moom lu baax la rek waaw ndax ñun ay doomi jullit lañ dañoo war a xool lu baax ñu ko ñuy dox ak ñu si di ko wax ba tax na xam rek noonu la demee moo gars yi ñooy sànni xeer mbëri naa ay xoolu mbër mais mbër moom daa war a bëgg lu baax di def lu baax di jëf lu baax xam mbër moom métier la rek benn affaire boo xam ne dañ koy pratiquer la bu jeexee jeex na mais bu mbër gi jeexee après li nga war a doxante sa digganteeg doomu aadama yi nga dox ko mu rafet rek yàqalu la dara si sag laamu mais man su ma nee si biir géew damay def jëf yu mbër mais su ma génnee ci géew gi moom mooy loolu. parce que li ñu wax ñun dañ si am ay firnde bu dee cimetière yi Alioune Seye mi nga fa bu dee leneen loo xam ne ni mi ngi géejuwaay ñu ngi siy gis li nga xam ne ni moom mooy Alioune Seye Junior ñun maintenant Fass fi lañ dëkk wante dañ lay bàyyi xel bu baax a baax a baax tey lan message ngay lancé. waaw l'essence mooy message bi may lancé daal moom mooy ñu maanaam ñu dellu suñu borom rek te xam ne dee day ñëw à tout moment dee yóbbu na mag yóbbu na ndaw yóbbu na sax ku juddoogu kon lu fi yóbbu ñoo ñëpp du ñu fi bàyyi ñu delluwaat xel ci yàlla bañ a bàyyi yàqante bi bàyyi xam nga jëf ju ñaaw ji ñuy jëf ndax dëkk bi nii ku yóbbu tiit sa bopp nag ndax ni ma gis ni muy doxee nii xam nga jaajuwaat xam nga xoolaat fi ngay taxawaat baax na ci torop ñu ngi ñaan ñëpp suñu borom defal leen tawfiix defal leen ngëneel def seen xol yi ngëm yàlla waaw xol moom bu amee ngëm yàlla amaana lu si bëri doo ci dugg ay caaxaan yu bëri doo si dugg ay détails yu bëri doo si dugg waaw ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp yéen waa Médina tamit ñu ngi leen di bëggee di leen kontaane ndax ñun presque ñun fii lañ dëkk ndax comme ni nga waxee rek bu ñuy bay armeel yi dañuy jógee ba Pikine ñëw fii jàpp ci liggéey bi ak feneen kon ñun fii lañ dëkk waaw jërëjëf